Leen giraw ci tempo raw bépp wen moom ngeen di sànni sàkku Baye Fall yi sant leen giraw ci tempo raw bépp wen moom ngeen di sànni sàkku Cheikh Ibra Fall su ma ci moom du daanu ku bañ a daanu bii du jël kumaanu du daanu moo gën a dëgër yu léegi moo yor saxaar yi daw ci teer ci gaar yi moom lu baax ku bëgg mucc gëm ko lay sun xidaa ku bëgg a xal ko mooy ko babul murid ku bëgg a jàll fëgg ko mu ubbi sa bunt nga jàll awe ko aboori jàll ku réere laa jël góor ña le góom leen mu teg ca dokk gaaña laajal ko xam yow boo xamul kuy siidi Ibrahima Fall nga xam ne góor mooy siidi te jolli leeral yoonu Seex Bamba la nëbb woon ne fàng moo yor yan ba moo gaaw ci yoonu yàlla moo mit pay ba xolam du jóg bii waanu yàlla góor ba defar na ay góor ba ñu mën ba tukkal bàyyi ci biiram góor ñi moom lañ sukkal day wulli wàllu xol ba xol bay xoole ku ngeen di xam bi tey biir lay boole Fall ña nga yéeme na ba yéeme turu borom bi si kuréel lay riime si ka turu yàlla ñamu Baye Fall yi te nub ku man day fur ci leeru tur yi Baye Fall amul lu mel ni moom te dootu am denc ko xam ne mbir mu leer la nañ ko xam Baye Fall mbirum yàlla la fam na ba wéy la yàlla jaayee jangal leen sax ñoom te wéy Cheikh Ibra Fall am fi lu rëy yaa xotti yoonu fi raamoon aw ci gëm ak yitte jël benn ba tey lu Bamba ma santaane yow la ko sant yaa ko lor saytaane Xalifa Cheikh Bamba yi dim la géeylu bëgg mu sell sa njaboot lañ déglu yaa xàll wi ko fépp sell dalal nga xel yi yaa ñu rof ay jël Cheikh Ibra Fall ba nga xoloo góor yëggu fa yow aga sanc kenn mas ta sanc fa yaa ñu xamal bi mu nekk yaay baabul murid leeral nga taalu bi xamal ñu ak murid yal na nga gën di yokk faw di gën di raw ci suuf si ak ci jaww way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Cheikh Ibra Fall leen gën a miin ci turu yàlla bismillahi rabbana lay doore wi way mu demoon ni seexana waykat dafay way wanu fàtte seen sa wayal ka dem nga bokk demoon karamba sa salaatu rabbi ma salaami ala nabi sayyidil anami sa waxatil yow manul ahmada rajaina min wa suma khada ba sa waykat ngi joor lay tagg la fam na galaj fo bam benn ngi pàkk la yaay kenn yaay sang ya yaay jolli yaa di leeral jant ya yaay fépp yaay gërëm la góor ñi wuti woon yaay lépp yaa di yombalal la jafe woon ya saralil qadiru ma tamasara ala siwaye wal walali fasara ya yow na suñu jant yow di dunni di jàpp ci yow te lay defal ci pàkk yi làq nga dund ku ñu mas ta seeru ku dund googa dund seen wa biiru mos ta xayaatan la kuraali xayri moo gisatan baana bi usni xayri ku tabe kaale jóori jóor ca jal ya jëbal la far jal ya nga làq njël ya ngay dund faw dootoo faatu may la ci mun ko mën a kon nga yaatu axyaani yal baqi bila imaata wala tanaazulen wala samaata sa ñàkk faatu wute naag nga góor ya daa wax seen may awoo seen góor ya yaa denc dund ci moo ci tur wa baqi sa dund day bégloo kawar buraaqi kafaani yal baqi mamaata sarmada aw bi baqa iya yasuru ahmada danaa defar la yàqu woon te yàquloo te nasaxal mboolem bi daane fetaloo samp nga diine ba mu dër taxare woo say kër di fees sa fi murid ta woote woo yàlla la may ngay kenn wecc junni yàlla la tàggate nit ak jinne nit ñaa ngi ñëw ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi jinne yi noonu ñi ca gëm ñu baax ñi bi yataan la dal sina aslamoo min jinne asli doona man la mislimoo paakam te fel ba nga tëroon maam Cerno foog ñi jireen ni Mbàkke yar ni yirlu yaamate bis yaamate day ay xaajo ku wax nga faj ku nekk far nay jaaju moo morom kenn nga yow doo seen borom defoo ni ñoom yàlla la may julli juróom foo ne jalañ mboolem njariñ ñi ne jalañ foo ne wërëj mboolem njariñ ñi ne wërëj foo teg sa dëgg bi fa leen def ko sa moot waa ji la gëm nga def ko faaw ni sa njaboot ma tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall la bu ngëneel bi Cheikh Bamba moo ko daal day tàmbalee ci moom nga ubbi sam xel ngir lu ma way mu neex te tàmba ci xol soxna si ubbi ma ci barke Baqara ma wax fi dëgg ko soree naa kasara yaa jara gan yaa jara wun yaay kenn yaa jara dox junni bi at yaa mata way yaa jara gan yaa mata yaa bari yaa jara gan yaa mata wun yow rek a way yaa jara dox junni bi at yow rek a way xam soxna si gëstu mbiram kan jot na di ko liggéeyal faaw war na gëstu mbiram di saahiran wa baatina di ko xamal mi ne fi loolu màgg na wax ci sa mbir loo xam ne waa ji dégg xam ne jëfal la jot na yaaka màgg soxna feeñ nga feeñaat feeñ nga ay yoon waaye ba tey bi fes nga yow rek la neex ngir bëgg a war la jaam ñi moo tax nga feeñ ne fànn ci saa waa ji waa géej gi ak waa jiiri ñëw leen féexlu keroog borom Tuubaa bu leen tànqamlu ter la bu sedd doomee ñor fay sotti ko waa ji fa ñëw gësam ko leen nga gindi ko ñëw leen liggéey soxna Astu Gaawaan waa ji ko def Seex Bamba may la ridwaan ñëw leen liggéey soxna Astu Gaawaan waa ji ko def Seex Bamba may la ridwaan subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin